asalaamaaleykum njabootu sëriñ Samba Khary Dame bi sët yu ndaw yi nga xam ne dañu ñëw ànd ak sëriñ Mountakha Diop bisam bi
ñoo indi seen i teraanga nii di ko jébbal sëñ Mountakha Diop tubaarkàlla sët nag ku ne xam na ne maam ja rek lay nuru kon bu ngeen indee teraanga ju mel nii fekk seen mbokk ñii muy seen baay ñii muy seen nijaay ngeen ñëw jàppale ko ci bis bi jooju teraanga mat naa wane mat naa wax ndax gone sax tubaarkàlla macha allah gu ko dégg ci biiri bokkam rek laxasaayu ngir jom noo ngi leen di ñaan rek ci daraje seen maam ji nu koy defal yàlla na leen yàlla lafal cat ngeen dem bay def seen waañu bopp di def ay teraanga nit ñëpp teraanga ji nag mat na teraanga sëñ Mountakha nag moom li ma waxoon léegi rek teral ko ko def sëñ Tuubaa nga teral ndax njabootu Daaru Salaam la waaye nag tubaarkàlla maamam ja la ma waxoon léegi rek la waral jataay bi ak mbooloo mi li muy bari maamam jaa ko liggéey dëkk ci dëkk nag di wër foo toll naan ci dëkk bi laa dëkk fexe ba tekki fa dara ko gën pencam mi mu toog ku ko fekk xam ni Pastef la fi toogee ak jom ak fulla yàlla na ko yàlla fal cet ak njabootu sëñ Abdou Wahab ak njabootu sëñ Bassirou Diop ñi nga xam ne tubaarkàlla ñoom la bokkal bis bi ngeen loola waral teraanga ji ngeen andi ko ci bis bi sëñ Mountakha nag ak ay bokkam noo ngi sant di leen ñaanal ci yàlla ak yonent bi ak sëñ Bassirou yàlla la fa leen cat ba lu ngeen tàmbali ngeen àggale ko ci daraja sëñ Touba sëñ bi nee na xolam sedd na guy jërëjëf di nuyu bu baax ci turu sëriñ Abdou Wahab ak jawriñam sëñ Mountakha ak mboolem njabootu sëriñ Samba Xari Daam gépp di wax alhamdulilahi rabbil alamin ndax bis bi day bis bu màgg bis bu tedd sëriñ Bassirou Diop daan ko woote di ko wooteel sunu maam sëriñ Samba Xari Daam tàmbalee ko ca 28 ba ci barab bi ko sëriñ Saliou jox te wax na ci làmmiñam ni bis bi def na ko ba yàlla nangu ko sëriñ bi nangu ko kon nag alhamdulilah waaye li gën a neex ci jëf ji ñun ñii toog ay ndaw lañu waaye sunu rakk yi topp ci ñun ñoo dajaloo def ab groupe tudde ko sëti sëriñ Samba Xari Daam def teraanga ju toll nii muy ndawi sëriñ Samba Xari Daam kon sëriñ bi nee na yoon waa ngi nii sunu maam ya xàll nañu yoon yi ba mu leer kon nañu góorgóorlu ñun ñu yor liggéey bi tey bu ëllëgee liggéey bi ci seen loxo la jëm si kon na ngeen góorgóorlu boole seen bopp nekk benn te xam ne li ngeen am yombul ndax seeni maam ba gori dëkk jotee gor nañ ay dëkk ba jébbalu ji jotee kenn jiitu leen ci sëriñ bi kon nag loolu ab soññee la kon na ngeen fonk seen bopp boole seen bopp nekk benn te xam ne loolay ndigal li sant nañ leen bu baax sunu xol sedd na bu baax teraanga yi fi ñëw bari na de waaye jii dey sedd na xol ndax ku xam ci ñi mu bàyyi koo jëm si fii ci kër sëñ Bassirou Diop kon ñun ñi nga xam ne ci suñu kaw la ñëw sant nañ bu baax kon nan doolee góorgóorlu di ko seereel suñu waajur yu baax wi toog muy sëñ Maam Morom sëñ Thierno Degen jiite délégation bi fi sëñ Cheikh yabal xam naa loolu ab tënk la rek jërë ngeen jëf waaw sëñ Bàcc kàddu yi rafet na yàlla ngeen ko yàgg ànd sëñ Mountakha nee na waxaaleel nga njaboot gépp rafet na lool sant nañ bu baax di ñaan sunu borom fay leen ci aw yiw te barkeel la leen nii rek la ko mag ñi bëggee woon ni ko sëñ Bàcc waxee jëf ji fi ñëw bari na waaye lii dafa rafet ndax ñun seeni mag yi jiitu di leen wanu yoon bu ngeen dee def nii sunu xel day dal day gën a dal yàlla na ngeen wér sunu borom may leen kàttan defee leen njaboot gu barkeel ak xéwal yu bari barkeb sëñ Touba waaw ak bokk lu ñu waaye mën a rafetal rek moom jar na ko. amiin. asalaamaaleykum sëñ Mountakha noo ngi lay nuyu ci turu sëñ Moustapha Diop mu baax mi toog ànd ak bokkam yu baax yi ku ci mel ne soxna Fat Diop di la wan ni la bis bi yaa ak ñoom yéen a koy bokk ndax yéen a bokk maam mi teraanga ji daaw bi ñu ko indee maa ko jébbale sëriñ Moustapha nee na enveloppe boobu ma la jox léegi Cheikh Bass moo la ko jox
daf koo fekk génn waaye bi mu xëyee itteem jëpp rek mooy bis bi ak teraay yi nga xam ne mooy ay fruits yi nga xam ne tubaarkàlla moom la ñu ci boole. yow nag ku la dimbali ci bis taxulaa wéet ci bis ndax penc mi nga féete li nga fi nekkee ku la fekk rek xam li nga fi nekk mooy lan amoo jot jaamu yàlla jàngar xuraan ak dimbali jaam ñi moom sëñ Moustapha Diop mu baax mi nga xam ne di sa mag ngeen bokk baay tubaarkàlla macha allah li koy tax a jóg mooy lu mel nii rek mbirum yàlla yonent bi ak sëñ Touba amul jot rakam yu baax yi nga xam ne ñoom la ko yàlla booleel loo nekk ñu ànd koog yow ànd koog magam ju baax ji di sëñ Moustapha ñoom nag nee nañ lu ñu indi ci yow rek xeeb nañu ko ndax yow xeebaloo leen seen benn bis lu ñu xewle yaa fay njëkk yaa fay mujj bale ko den say teraanga kon noo ngi lay ñaanal ci sëñ Touba yàlla sàmm la ba li nga yéene ci bis bi di ko defal sa maam yu baax yi ñeen bokk yéen di ko def yàlla na leen ci yàlla may ndam ci daraja sëñ Bassirou ak sëñ Samba Khary Dame waaw sëñ Mountakha nee na moom it moo ngi jottali ak cant bu baax ci bokkam yeeg doomi baay mi baax yi toog turu sëñ Abdou Wahab ak soxna May Diop ak mboolem njabootu sëñ Bass gépp di ko seereel sunu nijaay yu baax yi toog ak sëñ Modou Mamoun mu sëñ Amidoun waa kër Serigne Sidi yi mu sëñ Amidoun moom it yebal leen noo ngi leen koy seereel noo ngi jottali ak cant sëñ Moustapha mu baax mi toog ak soxna Faati ak njabootu Baay Seex gépp danoo baax rek waaye teraanga yi yàgg na fee ñëw wane ne bis bi seen bis la di ko ànd waxtu wu jot di ci ànd ak Serigne Bassirou moom itam di ku rëy jëf ak sëñ Bàcc ak mboolem njaboot gépp noo ngi ci sant bu baax di leen wane ne xam nañ ne bis bi seen bis la te noo koy ànd waxtu wu jot kon noo ngi leen di ñaanal sunu borom yokku leen te àggale seen yéene li ngeen yéene ci lu baax lépp sunu borom may leen kàttan ak wér gu ngeen ko àggalee nee na lii dafa rafet lool ci ak bokk waxtu wu jot luy rafetal ak bokk rek ngeen di def te di ko dëgëral yàlla lu sunu borom fay leen jërë ngeen def waaw loolu de Diop boo ko yëkkatee mënees na koo dégg li ma la wax léegi rek Cheikh Bass moomu nag moom ak magam yu baax yii yàlla na leen yàlla may fanu gudd ak wér gu yaram Cheikh Bass amul jot moom nee na yitteem mooy yor loo xam ne bu ko nit yittewoo mu mën ko dimbalee barki sëñ Bassirou foo ko fekk loo fekk ci moom yaa ko bàyyi ci moom waaye nag yëfam am na fu mu jëm mbirum sëñ Touba mbirum yonent bi mbirum lu ay bokkam yu baax yi woote li nga xam ne sëñ Touba leen dimbali fekk seen maam ca kokki guy ànd koog ñoom julee fa takkusaan yéen bu ngeen wootee nu wuyu si leen léegi damaa wax ni boo demee Darou Salaam sa kër maam cër ba nga fa am moo tax tey njabootu sëñ Touba gi da nga ko bari le li sëñ Moustapha Imam wax léegi cër yi leen boole bari na waaye liñ la fekke muy sa fulla ak sa jom ak ni nga toogee ci penc moo waral boo wootee nu wuyu si la sëñ Moustapha mii li la dal moo ko dal boo demee léegi bu fi jógee ma nga toog daari kamil ànd koog ay bokkam yem fa bokkal nekk di liggéeyal sëñ Touba ak sëñ Bassirou soxna Fatou Diop mit yàqulu leen dara nee naa ñoom Cheikh Bass ni ko yàlla melal bokk yu mel nii rek la war a am ndax tubaarkàlla lu muy def ñoom ñi la ciy waxtaanal te bu ngeen ko yàqoon mu yàqu man mii di wax ak yéen de lu ma man moo ma ko dimbalee te boo demee attu kër maamam ba ci kokki guy lu baax lu mu am yéene na ko Touba ak kokki guy Wow.